men suma gaay fo ñu dem yaw mi mama ñoom yaay ki bay ñu leen namane mama ki tan ñu leen namane mama ki tan ñu leen namane yaay ki bay ñu leen li na di ñaan dala mooy ngeen delu si wa de ma misse ma lot ngeen delu si wa ñaan dala mooy ngeen delu si wa de ma misse mais nam naa leen xam nga di bëgg wax dëgg yàlla ak Leuz TV donc di ko suivre fu nekk ci àdduna bi mu nekk loo xam te ni plaisir la si man et yow suma sista yàgg nañ xamante donc big up yourself ak kontaan naa trop ci ñëw bi ma ñëw et puis participer. lan la retour Bécaye ñëw waa ñibbisi nga ñibbisi naa na lañ koy waxee ñibbisi naa ñibbisi woon ndax bu fekkee tamit dafa am beneen liggéey boo xam ne da lay xaar fële nga nekk ndax mën naa wax ni. Seydi Mendoza nekkatul rek Seydi Mendoza au Sénégal donc da ngay gis international dafa nekk loo xam te ni ñële tamit dañoo am ay tournée comme ñoom fii tamit Sénégal boo ko laajee ñu ñëw mais li may ñaan moom mooy rek ma ñibbisee ndeysaan ñaanal leen ma ndax mu mën a ñibbisee. Suma gaay fo ñu dem amen suma gaay fo ñu dem yaw mi mama mi sem lo se